Serigne Djibril Niane est spécialiste là en faiblesse sexuelle. Gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire. Lula gan ci dara. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab. Traitement définitif le. Gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la duggu yow ku gor ki. Say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngangay. Ay meraw jeex na fi. Mer muy continuer jeex na fi. Katanuk sidit ak gor dal di taxaw. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Ba tay ku mënul am doom Serigne Djibril Niane mi lé mën na ci dara ci katanu Yalla subhanahu wa ta'ala. Ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer. Wotel ci 77 677 77 08. Serigne Djibril Niane ku jëm ci Yalla bur yow nga def de andando. Do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da. Salam alaykoum bokku internet yu Radio Dakar International RDI Dakar. Ma ngi leen di nuyu ay di leen gërëm kenn ko ne sa tour ak sa sante. Mba di mandi kolo anaka muy lalu mbal tentula mbal jeyla mbal konton na kido kidim tourna kontona. Bandrabe seylabe on salmina mo njurama kalam bi miyo bi mamiyo kal haddo dem gal pulara salminama ajurama. Tay nak ñi nek seen bir émission tout savoir sur l'artiste. Tout savoir sur l'artiste nak képp ko xamanteni artiste nga ak ndanan nga fo muñ ta nek dinañ la fa fekk dal dila talal suñu micro waxtaan ak yow ci lepp lo xamanteni rek muy sa plan professionnel ak sa vie sax privé sax mën na ko wax sax ndax mën nañ ci dugg ndax lepp lañ bëgg xam ci artiste bi. Tay nak ma dalal fi ndanan bo xamanteni kenn dootu ko na tablé ci balier bi ñukoy naan ni Amina. Amina ma ngi lay nuyu. Allez fay lal yo mba yaangi am jamm ma ci jamm ba ah lay kit ñun dañu bëggoon xam kan moy Amina. Ba sama doon wax ci man demay wax ni xam nga ma ngi tuddi Ami nit ñi gën ma xam ci Mina ba dekk grand ba. Amina neena Amina la tuddu dekk grand ba ñu gën ko xabe ci turu Mina. Ñu bëggoon xam artiste bu complexe est ce que tamit am na ndax dañu gis timidité ci yow lu ko waral man ni la musa mel ni nga musa mel ba tax na do wax ay gëna mo tax nga dugg ci way ah ndax dama ko bëgg mu yark neeg lo xamanteni bëggon na ko def tamit xam nga ma amul aussi son pap bu nga xamanteni téwon na ci benn côté ndax mom musul bëgg musique bi waye rek xam nga mo xol ma xex ak mom ba jëm mo xamne man li la bëgg après mu bay ma ci li mu bëgg bay la ci li nga bëgg nga nek élève nga nek di bolé jang bék musique bi metti na trop bolé jang ak musique metti na trop parfois sax ma do jang musique bi à part sa papa bobu passion la wala lo xamanteni ni dang ko don na non mu nané don na mako ndax man doomu gëwol la mais sama famille ni kenn way ci man rek ma judd bari bëgg musique bëgg musique ak timidité bi man di dama bëgg xam lutax mu russ ni te dégg naa ñu ne ko mën a wëy la macha allah. Léegi mën nga ñoo may ci benn dégg naa tamit ñu ne da nga mën a imité Mohammadou Rasoulullah mooy nabi Mohammadou Rasoulullah mooy gan gi mbindeef ya rasulallah ya habiballah ma way ko nga jiin ko ngir mu dool ñuy may géwal sañ naa wandeelu di gañ boroomam Mohammadou Rasoulullah mooy gan gi mi neef. Masha Allah nga wëyuy lu am solo. Waa Amina ba tayaa ñu ne kat tamit si sa parcours bëgg xamaat lépp. Amina ñu gis ni que tamit nga am benn clip boo xamante ni génne nga ko mu doon clip boo cove clipu Dior Mbaye bi ñi dem naa ñi dem seetaani ko daal di ñëwaat sur le plateau si seen biir émission tout savoir sur l'artiste. Dem naa te duma dellu si dem naa. Bobo di
demna mu convoqué du wuyu jor mbay bobu wa Black Record dal di ko produire ba tay rek may nuyu pako diko jajeufal bu baakha baax ci production bu set bobu Amina ba tay lan nga ñu mëna wax ci ce clip bi ak fan nga ko tourner ñu gis ni que image yi rafet nañ ma sha Allah dawa avant tout de meni poko nga xamne japp na affaire bu baax baax xam nga clip bi aussi nek lo xamanteni yomb na moy lolu ñu dem la gros tourner ko ak ñep ño xamanteni japp ni ci clip bi metti wona trop nak dara yomb ñu gis nonu poko tourner la gros la ko la gros amna désert bu mel nonu amna ke ñu suma kaxal oh metti won trop nekul aussi lo xamanteni yomond du ni wa Black Rocker bu baax surtout poko nga xamanteni japp na ci lepp ñu dem ba la gros tourner ko mu nan tout la journée fa lañ nek fa lañ yend won ñun ñep xam nga ma sentir comme si man nekuma ko xamanteni dama wet ci clip bi na suma tourner gis ñep sama ginaaw ñu may jappalé defal li tangon na torop aussi mais xam nga rek ñep taxaw rek jappalé ma lool mom ma nek na bu rafet ndax comme niñ ko gisé rek ci clip bi mu wuy fa lu am solo te image tamit rafet lolu comme niñ ko waxé né na mu nuyu pato Amina ba tay ci imitation bi lañuy ñëwaat tay bo do imité waat tamit kan ngay imité Wali Wali Seck mañ ci ben yaay suma ba mani yaay suma doole suma baye ci kan lay fanaan Joué, yo. Sama baye, tu kan lay fanan. Kilanan, duru sanawle. Gewel la, burbi yalla, wul gewel. Domo ademare kakanyaru. Lumu meti meti, burma baye ben yon. Lali yon kai, dom de imray mamarun zar. Masha Allah ba tay bat baangi fi mais Amina ci sa imitation bi ak tamit ci walum numu tudd ci sa art bi mba am nga ci connaissance ak am nga tamit te ñulay jappalé waaw amna ñu may jappalé bu baax baax comme ñan sama entourage aussi ñu may jappalé xam nga surtout pako mom mënuma wax te duma wax turam nak lepp mom la légi ñu gis ni que Sénégal dafa bari ño xamanteni tay dañuy and ak gis nañ sax ko melni artiste ben artiste jeune talent bu génn sen petit galé muy wëy ak président yow tay bo doon wëyel tay ci opposant yi koy wëyel Ousmane Sonko lu tax nga tam Ousmane Sonko Ousmane Sonko mom mëna ni ñepp ño ko bëgg xam nga waaw tay ba nga doon gëwel Ousmane Sonko te inshallah dina xab doon Loñ yi mal ci Ousmane Sonko ndax mëna nekk sa Ousmane Sonko sétan la loy way ci Ousmane Sonko Lenena Fenena Duma dim bayla nga dem fenen Ousmane man yow lay wo Sénégal bodo ke waw Ousmane Sonko fe Ousmane Sonko mëna ni rebiya fine waw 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 gëma yow demal bu la ken laale waw ñun dañu ñongi se ginaaw jallale demale yo gëmale ken du la laale waw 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 bo xolle li ma jaxal mom Ousmane Sonko daf ñoo neex nek da la retan bëggula bañ limi wéx wéx dara ta koy lal nga naan bo xolé li ma jaxal mom Ousmane Sonko daf ñoo neex voilà ñi gis ni que tamet jeune talent ya ngi wëy mais kenn ku nekk ngi wëy ku muy wëy ni gis ni bi jeune talent mom Ousmane Sonko la tan Ousmane Sonko di président wu ñepp di président wu ndaw ñi te xalé bu ndaw mi nga xamanteni mi ngi soga tambalé carrière am daldi woy lu am solo woy bu reuy bi daldi ko fétal Ousmane Sonko Ousmane Sonko nak Amina néna képp bu ko woy rek yaakar na ni wa Casamance wa Kolda wa Sédiou ñepp dinañ am mbékté ak contentement koko di Ousmane Sonko Sonko yaabu bañ ci tan ko li kula ñal ko mata Sonko le namo kan ndax koko bok ak sama yaay sante ma sha Allah koko dama ko bëgg sax man nga woy ndanam woy ko xamanteni nena bu yore rew mi rek dina neex Ousmane Sonko sa woy kat baangi ni le futur centre du peuple hein xana bobu dina la neex
OK Amina légui buñ fa joggé ba tay ya ci question yi lañuy ñëwaat tay ma bëggona xam lan moy say projet ci walu musique bi en tant que tamet avant sax projet yi gis nañ tamet ni que ni dang ko décorer ci sa dañ la décorer ci sa école ñi def le meilleur centre lolu lan moko waral waaw nak suñu école dañ ma yobbu won ci ben concours bo xam tane dañuy tan élève yi école bu ñu dañuy jël ben nit yobbu ko ñekul won sax kene sama truc du mbalax mais comme genre salam la won après man ma ngi def mbalax pourquoi pas ma dem def ji salam après ma dem fa jël fa tourager ma ñoo suñu école ñu jox ma ay prix jox ma lepp ñep contente ci bu baax du ni wal aussi suñu principal momor ndaw salam bobu mën nga ñu ci expliquer nan le concours bi démé won ba dañu joxone ay fer yoy non la ñu waxone ku nekk bu ñëw mu indi sa idée bop ñu wax du doon mbalax mais day nekk comme genre rap da ngay wax après genre bobu non yow da nga doon woy fofu ba nga jël 3e waaw OK mën nañ fa xam lo fa woy comme ay texte français kessé la won da ngay wax garab yi lim doon jëriñ genre bobu non aussi nga wax jigen ñi dem jëliko nak fer ñu fa xam nañ dafa baax ci jigen non kessé la won OK nak heure bi Amina mo ngi studio waaw mon mang ci jomo a paru ko bi nga ko bu jor mbay bi est ce que ñu mën nañ la xaar ci sa wuyu bop waaw mën nañ ma xaar ma ngi ñew inshallah projet aussi mang ci ak tamet nan la ko mëna waxe yow kan moy sa idole ak kan mo lay pousser pour nga am talent bi nek ci yow parce que dañuy gis ni sank yaangi doon woy ci ku melni Dior Mbaye yaangi woy tamet sax ku melni Titi da nga mi dool ci biiru musique bi amna waaw amna Seydo Papa John aussi Papa John Amina lutax tay nga tan Papa John Papa John so gisé mo bokko nak Sénégal beurna ay waykat yu bari mais man xalé la parfois dama deglu ay son dama ci gis aussi mo wax lo xamanteni mom yamul ci musique bi kessé da fay yéte waté tamit am son bu ma neex trop bimu don woyé yaay bobu tamit waw moma gëna marqué ci sonum yépp à part bobu amul benen tamit non bobu moma gën marqué ndax lu mu fa woy yaay mën nga ci may ben extrait mu déglu Ndeyne yukin la Bye bye ñepp la Sama yaay je sama yaay Jusuma kuma lay mëna wéccel Yow mi gaan ci man yow mi gaan ci man mama waaw OK Amina ma sha Allah ñi gis li nga woy ci yaay boy ndax Papa John néna pour imiter ko sax problème la ndax mën na wax ni sax baobab la légende la tamit ci musique Sénégal tay Amina mbati nga faral di woy ci programme non tamumoko mais dina ko faral di def mais tamumoko mom ni kou la wowon ci programme ah bu ba ma dem rek assurer ko yam gëna tay Amina kep ko xamanteni daf la soxla won ci programme bi numuy def ak fan lay jaar ah su bu ba aussi da fay jaar ci sama ménager rek soko bëggé jot aussi nga am possibilité pour dégg ak mom numéro moy 118 513 23 77 compte Instagram kumbista OK légui koku képp ko wo ci numéro bobu dina ko jot ding ko jot wa inshallah ko recherché tamet ci Instagram bi ding ko jot ding ko gis wa ak TikTok aussi fep moy famu comme nim ko waxé rek néna bo len ko soxla da ngeen di woté ci numéro bobu mba ngeen dem ci compte Instagram bi di kumbista bo ñu fa démé rek di ngeen ko jot ndax néna ndaw la xalé bu am talent la bu néder rek tay xamna dafa xawul nek motax déggo len voix bi man voix bi ma dégg ci biir studio bi ba tax ma wo ko fi tay voix bobu bama ko indi lon tay nda yaakar na ni ki di Ousmane Sonko mi nga woy sax dina jombi fi mu tok Amina lan moy sa dernier mot bo di wax ma ngi nuyu ñepp di nuyu aussi Saint Louis bi nga xamanteni fa la joggé fa la juddo fa la magay fa la yéro mu nani sax musique mais def ni fa la ko commencé après cela ñeu fi ni Dakar pour mën yéggalé sama musique di nuyu aussi sama yaay ak sama papa sama famille bayuma kenn ak sama xarit yi nga xamanteni fuma dem man ak ñom ñay and suma leen gisul sax mën na wax duma def dara di nuyu aussi wa grand baw ak sama wa école di nuyu surtout sun principal mo nga xamanteni ci lepp limay jappale luma ko wax rek mo da ko demal amu ben problème di nuyu sama copine aussi di nuyu Kumba mama ñim ñep faté ko malen di nuyu ñep di nuyu aussi la lion ci invitation bi di nuyu aussi sama mam bu baax baax ak sama tante yeb bayuma kenn
ak sama famille papa sama badi ñu nek Saint Louis bayuma kenn di nuyu aussi Khalil bayuma kenn ma ngi nuyu ñep ku déggu sa tour rek xamni aussi sama xel mo fatu rek genre bo ñu ça va comme est ça va bien la lion ñi gis ni que Cheikhou Amina nga wa Cheikh Amlaté wa tay lan nga ñu mëna wax ci Amina ban témoignage nga ñu mëna apporter ay mo xamna sama wax ci mo fi mësu won ma fu jigé parce que man mom ñom baggno yorom do ké mësu ñoo séparé da mësu bëgg way dépp bañu amé 10 ans ba légui ay way lay fawonto genre yoy non da légui comme tu prends carrière en musique ci carrièream da ma koy wax mu def attention parce que ki yoon bu mu nek ni dafa met trop ay morom yu bari bëgg na sé nek dem xam fu muy tek tankam rek Mais yow la tere wa man mom mo bëgguma ay comédie lay def déjà ma ci TikTok da ko bëgg ci nga def comme bista meng ma ngi TikTok ma ngi Instagram ok ya ndialal sa promotion ça va soxna ça va très bien lo doon tay ci Amina Amina c'est une amie à moi légui lan nga ñu mëna wax ci Amina wax ñu en tant que artiste mais en tant que sa personne En tant que sa personne. Amina, c'est une fille simple, un peu timide, mais quand même, elle se donne tout. Hein. C'est comme une lionne, je pense. Et en plus, elle a une grande carrière. Et en plus, elle a avancé, elle a dit. Mais elle a dit, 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 elle a dit. Donc, je lui conseille d'être simple. Comme toujours naturel beaucoup nit di bëgg naka bëgg ci ni mo mel ouais avec sa musique et sa voix ouais légui mu nekk jigen di wëy surtout nekk xalé di wëy yow tay risque ak risque yu nekk ci musique bi mom mu soop ko rek néna fokk mu doon wëy kat bi yow ci risque yoy loko ci conseil tamit bon man dama koy conseiller mu foncer parce que jigen baxna comme goor baxna tamit donc bu mu gëm nit ni genre dina mëna am ben point d'arrêt non il faut pas croire à ça il faut toujours croire que je vais avancer yalla dina ma ci jappalé donc je pense que philosophie bobu non la wara mëna am quoi merci beaucoup OK allez. Amina suma ko don conseil moy xalé la ndaw la dafa nek ci milieu bu graw dafa nek ci milieu tamit bu xamné mëna la yobou fu nek bu mu xeb kenn comme gis nako bolé comme ci bopam tay ji ni bu amé ba tollu fenen suñu wara tollu comme suñu comme ñom walé ñeneen yene na japp ñum xamone dem ay xaritam ak ay andandom parce que lolu mo lay don galat ci yow tout temps nit ki lo mënt nek dal bul faté dem def attention tamit affaire yi bari na ay naxate graw na dal mom dal na ci bay xal di ci waxtaan ak ay mbokum di ci waxtaan ak ay xaritam su ko défé rek yalla dina ko ci jappalé bu baaxa baax OK merci beaucoup ñi lay jadjeufal merci beaucoup OK Amina ñi ngi lay jadjeufal bu baaxa baax di contane di amat mbikté ak contentement ci li nga jaaré ci suñu bi émission tout savoir sur l'artiste nena len première édition la ak jeune talent bayuma jeune talent bayuma sax ndanani tout savoir sur l'artiste nak yeen buntu yi ubbi nañ ko kep ko xamanteni artiste nga rek ding fi gis sa bop non la koy defé say su nek rek dal di fi jallat ak yeen sen bi émission tout savoir sur l'artiste ngeen andon ci ak sen xarit sen sopp ci akam la lion du fleuve mais sou de son comédie son kaya bankira ko li kula jor ko mata son ko le namo kanin ko koy sama mam di len jox rendez-vous très bientôt ak benen danan ak benen woy kat sax pourquoi pas sax benen fétikat mag len di jox rendez-vous très bientôt sur la radio Dakar International RDI Dakar merci beaucoup et à très bientôt Serigne Djibril Niane day spécialiste la en faible sexuel gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul ba mu wër gaynde gi nak moy bo beugé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril nyam mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril nyam ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da